Oh!
I'm
hôtesse yi nga hein wa image wa falal monsieur madame fala baptême validé bëss bi warta yomb dé hein yomb dé amam gor wa waru yomb dé ci suba sini dé premier attaque mo nek ni madame fala ngi ni waaw bëss bi warta yomb yene nga ci BTS Boss TV Sénégal waaw waaw am gor fall lañuy wax kenn borom dëkk bi Sénégal xam nañ ko waaw nanan bu mag la kenn dot la présenter Sénégal Sénégal ñëpp la xam jàng fu ne ci monde bi def lu ne ci monde bi nak ci art ak création mam gor ber mam gor fall kenn fall lañ koy wax soxna sé ngi ni madame fall lañ koy wax waaw waaw di aw buru kërëm ba ci warta yomb dé waaw inshallah kan moko togn kan moko togn monsieur madame fala hein machallah kan moko togn rek wax mako organisé da waaw ñoo ngi ci bëgg nek nak di sédalé waaw waaw nga xara yëru ci ni para rek dina dé tuba dé amna solo amna solo waaw
itala chérie mam gora aw bur karam xalé bengi moy sunu chérie waaw waaw ay fay nga boy ci pessa bi ngi fay ci pessa internet la day génn fu rek ci monde bi barki seigne diawa ñu ñëpp défaru rek ya ma gëna waaw waaw may boss dari ndjay ci xalé ben tara xalé nañu ah diawa mo ci nak du ko yëp gis na sa organisation barki seigne diawa kon du war ta yomb yaalla fi yaalla ci yaagal la fi amin way ak borom xel lu ñëpp ci barki seigne diawa amin way ya ngi organiser dé ya jëf way waaw waaw añ bi wa organiser ngén ko té ngén ko ci tandé wa kër seigne takk wa wa yaay xalé yi togué ni rek kèn ku né di organiser hein djewri né ngi né tax di yak wa wa bëss bi warta yobbu ñu ko djewri né nga yak organiser bëss bi warta yobbu ci té organiser da wa wa sakame bi rek la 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 la
Thank you.
Thank you.
mbay fall dama yoni mbay fall moma yoni mbay fall lum la yoni mbay fall moma yoni mbay fall neena jere jop mbay fall neena da contant ci yow lol nda dem ko indil borom bi ci keur gi nga ouf ko comme dom joju deug la neena nga xiful marul ñew ci bir keur gi neena mi ngi lay gëreum lol contant na ci yow lol ndax setam bi neena bu aller joté da koy beral reeram mu ni setam bi turn on mu ni setam bi waw bu aller joté da koy beral reeram turn on neena neena xamna ni mag la lu toy rek la koy defaral neena te lepp ci yow ndax buñ ko indi won mu ni ciap ngay ko tegal ngay ko tegal ndax neena ufal nga ko lol jappale nga ko lol neena set bi dem nga ko comme mam gor mo jur ci bir keur gi neena xolam sedd na ci yow de neena contane na ci yow lol neena yalla li ngay sedd ci keur gi yalla ko yalla neena contane na ci yow xolam sedd na ci yow buy mbay faala na neere bi yaayu xale bi ñewé da genn di ko laal waw debé na ni bu doon dang koy wam ci bir keur gi wala ñu koy joyo kon bu yaayam ñewé du ko laal waye yaay ju bax mo ju doom ju bax nda yaay ju mo tay yaay bu jël lay do ni jadi ko gi yaay ju mo tul yaay ju ko tul lay do I'm not afraid.
لا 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 Faralamb kokoy mam alassane bay
jëjoon né na xol waaw jabar ja waaw dem jëna ci kees waaw da më sa ma yoyé xol waaw mayam dal da ca na deug la kon ñi sant fal ñepp ñu ci ma hmm jaxup ko di wax ni hmm ñu bokk né ak bay waaw mune man ngañ mané ko am mon man lay bay dama ko ko lu ma koy xaye deug la ndey mbay bax na yiw na yar nañu ko waaw yaru na waaw dama la ko ci aw yoon ah ndey mbay ko gina ba hmm dina ma foto dina ma bax la dina ma xéñal parfum tay nak lepp lu muy waxal man day ñow ba ci saamu nopp mu di ma doxal na ko wax dem ko naaw ko nak bay fal ak saasun da bu xey ah topato goro momu le na mala ko mu ñam ko bu mo rafet hein ko man de deul ak dina ma di seet ñepp ko faam ha nit ki limu def dang koy wax deug la sa bu mo ñëwé taxaw ñëw fi ndey may sama tok deug la sama kaas hmm dama koy beral fi waaw waaw laal ma hmm laal leen ma waaw teñal ma hmm fagu ma waaw sopu ma waaw bu jëf ci reey hmm waaw wax ji neele hmm waaw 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 baax man ko raayé gërëm de kula gane bay mo li may na wax waaw wala wa kébé li ñeu and ci wa kébé mère gi jugé ba kébé mère jugé ba kébé dekk ablay wad ba man ko dekk ablay wad président wad waaw waaw kébé mère for wad amin lay sama do ni da fay ba muy tout tank ba fi mu to Thank you.
Oh!
ma diné waw té nga ci bëss bi nak bëssu kenn fal bi mam mané boss nga yow xam nga suñu digël té ak mam gor waw waw tour artiste xam nga né kenn fal ha dëgg la kenn fal kenn fal xam nga né fi dëkk bi yëpp kenn fal lañuy wax lolu dëgg la waw muy nak ko am jom ko nango liggéey dëgg la tane yow xam nga suñu digël té mak mom dëgg la budul art tamit dañu sék lu bëri dëgg la waw ma yag ko xam nak muy gor so xamantane gor la garmi la sa lolu alalu kenn dëgg la téla xey budé wacc deug la bañ nako bo amna heure yo xamna bu mako woy sax mu neuma diiné man bu ma waccé sangu ba réer deug la amatuma soxla ci mbéd deug la kon tay bu amé bis bu melni waw waw ñi ñaan nga xamantani tay mom ñuy tuddol tay deug la yalla may ko amin day sam ba mu mag ba mëna jëriñ ay wajuram amin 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 momit mu fekk lepp ñu fekk lepp amin way ndax fam goor ku na xamna ni waw nit suñu digënté ak mom deug la amul sens interdit deug la waw mu yag sék ak man teranga nak deug la fekk mu defal ma teranga mais en dehors du teranga waaw waaw ñu sék liggéey mu nekk ci milliard bi deug la fi ci rek renommé waaw waaw ma and ak mom fune deug la def ak mom plaque kayitam deug la yor ay œuvreum deug la vraiment and ak nak mom amul télé buñu demul def prestation lolu mom fekké na fa ay enregistrement deug la wonderou soulay même bu auto pané sax waaw dana ma nañ dem ba téli ba waaw ma jël fa taxi ndax bu ko ma sonnon sax sama wa garage deug la kon mam ngor ñu lay ñaanal bisu tay bi mom amin way dekké la ñun ñëpp contant nañ amin way tay buñu sonnon dañuy yendok yow waaw waaw dañuy yendok yow deug la bu xat sax mo tax waaw ñu xawa guddé deug la mais yow képp la tankam deug la ñu tankam musu bis ndax musu xébal kenn dara deug la vraiment contant jërëjëf Aladji Madine deg nañ lool kay trop jërëjëf lan nga mëna wax ci bëss bi waaw bëss moy limay wax ay contant na waaw fi tay ñepp ma ngi leen sant di leen gërëm amu seen fay waaw dama jox gaay jox naan ma xaar ci bari wa garage ñew leen deug la deug la dañu déplacer wu nañ ak mag waaw ma ko mag deug la ma dal contant na amul may wax dal contant na ma ngi bëc ci ñepp ya ngi contant ci ñepp deug la sant ci ñepp deug la ziar ñepp di gërëm ñepp contant na dal amul may amul dal lu may wax di mais ñu gis ma sha Allah sa gorey tew jige ba kebe mer tew terangay jige na dayo bari na ñi gis ma sha Allah soxna ci sanké ñepp jowral wa koñ bi leen nga mëna wax ñoon ci ñooñu war la mo leen ko lebar rek limu mëna wax ci mo ñoon da amu seen fay deug la ma kondam ci ñoom di ñu def dal rafet na parce que nit dal kenn duko xébal bëssam deug la na dal taw amu lu bëssam deug la gis na ñepp ñew naan kontant na dal lool la amu lu may wax wa salaam bëss bi rafet na jëg na dayo gis nga diiné ku am jom la gis nga nak la fi tek tek fi ay xar terangay añi laax yi ba ci ñogonale jëg na dayo fi dara manké wul kon kenn fal ma sha Allah bëss bi dal jëg na dayo dal ñepp dégg nañ kontant nañ bu baax baray ak wa ko ñom ak ay frère ak sœuram wa garage bi dégg li wax ci ñom deug la wa kon nit mom mobilisation lañ def bu reuy indi teranga wa lolu ci mom la deug la deug la dañuy ñaanal gaay yépp ñom lu ci nit def rek wa wa yalla boko ñak di bok ila yow di amin wa amin content lañ jërëjëf kenn ñu lay remercier vraiment jërëjëf dégg nañ la wax jërëjëf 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 man sama jeegi rek la bo ma ko ndal day ak ma fa taw bi ni torom dañi bombe ko reey dama wex tal di touray maté su bob di dag mu dam bom no ko fa ci mo ko fa ci mo ko fa ci mo ko fa ci dañu ko gën nga def ndal bay barki ci juma ma ci jeesi nak bu taxaw Bye.
Yeah.
I'm right.
Kimono te yelana ko bëgg defal ñu magal bay sey mustafa mono te mono te
I'm
Thank you.
Thank you.
يا جلالي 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 يا جلالي